gañ yi déglu leen xibaar bi ngir yalla déglu leen xibaar bi Seydina Ousmane Sonko Seydina Ousmane Sonko bismillah dal leen ak jaamoo ci xibaar président Ousmane Sonko mi nga xamné rek mom lañuy wowe Ousmane mo sel mi mi nga xamné rek loxom dafa sedd wi ci Ousmane mo sel mom nak mom rek mo dafa té miracle bo xamné rek jëmono yi ñu bari rek lolé dal dina leen jaaxal manam ab kër la bo xamné kër gi dafa tak tak ba jeex tak ba lepp neeku ci kër ga rek dal dal di yaqku waye gis nañ ne photo Ousmane Sonko bo xamné rek ñang ko takkon ci kaw photo bobé rek lakul mu jaaxal ñu bari bari photo ba nga xamné ko gis rek da nga gis Ousmane Sonko jëmam ji yépp dal di genn mu doon ab miracle bo xamné rek ñu bari rek ñanga naan rek ki rek nit yalla la ki dal ko sel la ginaaw ba nga xamene rek keur gi dal dinaay lak yeen ko gis non lak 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 ba jeex tak ba yepp dindeku waye rek photo Ousmane Sonko ba ñang koy filmer rek di wax ne lepp lak ba mu dess Ousmane Sonko mi kon dal li jaaxal na len trop mi nga ko president Ousmane Sonko mi nga xamene jamono yi ma nga ci hopital principal askan bi yepp nga di xaar ñu dal di koy libérer mom nga xamne jamono yi mom rek moy sen yi mom rek mo def li nga xamantene la jamono yi kepp ku nek bitum rew wala ci Senegal rek sa xel da fay nek Senegal développement rek la soxla mom mi ni président Ousmane Sonko diko nanal diko ñaanal jamm kon bokk mi nga ko keur gi nga xamne dal da ko lak jëmono yi photo Ousmane Sonko bu fa nekkon mom lak